Sankara Mbaye. Sankara moo tax ma xam Mamadou. yàlla def bi ñu xamanteeg léegi matul sax ñaari weer. ndax Sankara moomu ñëw fekk ma sama liggéeykaay na ma grand bi daf la bëgg a gis. parce que nee na bi nga jógee Amérique ba léegi dafa am pas-pasu gis la mais mënul fexe ba gis la. bi ma nekkoon dama laa Assane sama mag la rek dafa profité ne il faut mu ñëw jël si ma pour yóbbu ma ci moom. bi ñu demee ñu waxtaan bu am solo bu jëm ci wàllu réew mi xam nga yàlla def xam nga cofeel dugg sama digganteeg moom. ba defe naa guddeem gi mujj ci wér gi yaramam man ak moom ak Omaro ak Sankara Mbaye ak beneen influenceur bu ñuy wax Souleymane ñoo nekkandoo këram ba presque ay 2 heures du matin di waxtaan ci naka la ñuy def pour élection yeeg affaire yooyu. moo tax démb biñ ma woowee ne ma dafa génn àdduna wallaahi defuma lu dul tiit parce que lii moo tax képp ku yeewoo Sénégal rek war ngaa jiital Sénégal balaa ngay jiital sa bopp. te man loolu moo ma gën a tiital fi mu toll nii parce que. ñu dëgër rek parce que métti na mais ñu dëgër. ku ko waxoon ne ko. élection du la fekk. élection yi du la fekk suñu guddi gi. wallaahi du ko gëm. xam nga moo tax maa ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana. di ko ñaanal njabootam. pare di ñaan Sénégal ñu yéenante jàmm daal. parce que nit ku baax la woon koo xamante ni boo ko jegewul doo ko xam. te yéene bi mu amoon ci Sénégal ñu waxtaane ko bërki démb ci guddi. wallaahi tax na man maanaam bëggatuma dara lu ñaaw sama diggante ak doomu aadama. parce que nit kese lay doon comprendre nga li ma la wax ba pare waxtaane wuñu lenn loo xamante ni tey mën nañoo toog ne lu ko doon jariñ la. wala luy jariñ waa këram. mais luy jariñ Sénégal jeunesse bi loolu rek la ñu waxtaane guddi gi yëpp man moom Omaro ak Sankara Mbaye ak Souleymane moo tax na ko yàlla yërëm. mu mel ne ku dee bàyyi mbébét kon bàyyi na mbébét yoo xam ne yow am nga ci ay preuve yu leer. bàyyi na loolu moo ma tiital daal. parce que nit ku nekk booy dund ba am nga ay projet nit ku nekk am na loo xamante ni moom ngay yéene sa askan moom ngay yéene sa njaboot. xam nga te mbëbët yooyu man xaw ma ci leneen lu ma ci wax lu dul li mu mujjee mbëbët pour Sénégal la wallaahi damay fen loolu moo ma tiital. ñu jëm ci élection yan message ngay wax ñu xam ni yàgg fii leen yi mujj. nañu jubluwaat ci Sénégal moom nañu jubluwaat ci Sénégal suba rek wax naa ko ci sama live maa ngi wax ne Sénégal Senghor jaar na fi ba dem te kenn tojul kër kenn taalul kër kenn. Abdou Diouf jaar na fi ba dem kenn tojul kër kenn taalul kër kenn Abdoulaye Wade noonu Macky Sall noonu kon bëgg a yor am réew bu mu tax kenn ci biir Sénégal mu jaral la say nit di dogale ay nit di leen dóor wala ñu leen di saaga wala leneen xam nga Sénégalu jàmm ba pare parce que bu ñu la joxee réew mi te amoog waa réew mi jàmm munoo fee taxawal jàmm. xam nga loolu laay ñaan képp koo xamante ni xam nga yaa ngi sàkku réew mi pour Sénégal am jàmm loolu rek laa doon. looy ñaanal Mamadou Yatassaye ñu dem. àjjana wallaahi xaalis bi ma mujjee forcé jox ma ko barki sëñ Fallou mi ngi nii ba léegi laalu ma ko xaalis moom moo ma forcé dama jënde ko essence bi ñuy jógee billaahi wallaahi mi ngi nii sama carnet bon essence laa ko def comprendre nga li ma wax ba léegi nii jotuma sax utiliser xaalis bi Sankara woo ma ne ma yëg nga nouvelle bi loolu moo ma tiital te wóoruma ndax dinaa egg sama kër wala ñun ñu fi toog moo tax lu rafet rek pour Sénégal parce que defe naa li ñuy xeex yëpp pour jéem a jëmmal Sénégal la yàlla na ko yàlla xare àjjana taxawu njabootam taxawu Sénégal te yóbbu ko ci àjjana ya gën a kawe xam nga ci barki Seydina Mohamed jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi kon mooy kàddu yi Assane Diouf moo yëkkati. may ànd ak sama rakk Sankara Mbaye Sankara moo tax ma xam Mamadou yàlla def bi ñu xamanteeg léegi matul sax ñaari weer ndax Sankara moomu ñëw fekk ma sama liggéeykaay na ma grand bi daf la bëgg a gis parce que nee na bi nga jógee Amérique ba léegi dafa am pas-pasu gis la mais mënul fexe ba gis la
xam nga bi ma nekkoon dama laa Assane sama mag la rek dafa profité ne il faut mu ñëw jël si ma pour yóbbu ma ci moom bi ñu demee ñu waxtaan bu am solo bu jëm ci wàllu réew mi xam nga yàlla def xam nga cofeel dugg sama digganteeg moom ma defe naa guddeem gi mujj ci wér-gi-yaramam man ak moom ak Omaro ak Sankara Mbaye ak beneen influenceur bu ñuy wax Souleymane ñoo nekkandoo këram ba presque ay 2 heures du matin di waxtaan ci naka la ñuy def pour élection yeeg affaire yooyu moo tax démb biñ ma woowee ne ma dafa génn àdduna wallaahi defuma lu dul tiit parce que li moo tax képp ku yeewoo Sénégal rek war ngaa jiital Sénégal balaa ngay jiital sa bopp te man loolu moo ma gën a tiital fi mu toll nii parce que ñu dëgër rek parce que métti na mais ñu dëgër ku ko waxoon ne ko élection yi du la fekk suñu guddi gi wallaahi du ko gëm xam nga moo tax maa ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana di ko ñaanal njabootam pare di ñaan Sénégal ñu yéenante jàmm daal parce que nit ku baax la woon koo xamante ni boo ko jegewul doo ko xam te yéene bi mu amoon ci Sénégal ñu waxtaane ko bërki démb ci guddi wallaahi tax na man maanaam bëggatuma dara lu ñaaw sama diggante ak doomu aadama parce que nit kese lay doon comprendre nga li ma la wax ba pare waxtaane wuñu lenn loo xamante ni tey mën nañoo toog ne lu ko doon jariñ la wala luy jariñ waa këram mais luy jariñ Sénégal jeunesse bi loolu rek la ñu waxtaane guddi gi yëpp man moom Omaro ak Sankara Mbaye ak Souleymane moo tax na ko yàlla yërëm. mu mel ne ku dee bàyyi mbébét kon bàyyi na mbébét yoo xam ne yow am nga ci ay preuve yu leer. bàyyi na loolu moo ma tiital daal. parce que nit ku nekk booy dund ba am nga ay projet nit ku nekk am na loo xamante ni moom ngay yéene sa askan moom ngay yéene sa njaboot. xam nga te mbëbët yooyu man xaw ma ci leneen lu ma ci wax lu dul li mu mujjee mbëbët pour Sénégal la. wallaahi damay fen loolu moo ma tiital. ñu jëm ci élection yan message ngay wax ñu xam ni yàgg fii la ñuy mujj. nañu jubluwaat ci Sénégal moom nañu jubluwaat ci Sénégal suba rek wax naa ko ci sama live maa ngi wax ne Sénégal Senghor jaar na fi ba dem te kenn tojul kër kenn taalul kër kenn. Abdou Diouf jaar na fi ba dem kenn tojul kër kenn taalul kër kenn Ablaye Wade noonu Macky Sall noonu kon bëgg a yor am réew bu mu tax kenn ci biir Sénégal mu jaral la say nit di dogale ay nit di leen dóor wala ñu leen di saaga wala leneen xam nga Sénégalu jàmm ba pare parce que bu ñu la joxee réew mi te amoog waa réew mi jàmm munoo fee taxawal jàmm xam nga loolu laay ñaan képp koo xamante ni xam nga yaa ngi sàkku réew mi pour Sénégal am jàmm loolu rek laa doon. looy ñaanal Mamadou Yatassaye ñu dem. àjjana wallaahi xaalis bi ma mujjee forcé jox ma ko barki sëñ Fallou mi ngi nii ba léegi laalu ma ko xaalis moom moo ma forcé dama jënde ko essence bi ñuy jógee billaahi wallaahi mi ngi nii sama carnet bon essence laa ko def comprendre nga li ma wax ba léegi nii jotuma sax utiliser xaalis bi Sankara woo ma ne ma yëg nga nouvelle bi loolu moo ma tiital te wóoruma ndax dinaa egg sama kër wala ñun ñu fi toog moo tax lu rafet rek pour Sénégal parce que defe naa li ñuy xeex yëpp pour jéem a jëmmal Sénégal la yàlla na ko yàlla xare àjjana taxawu njabootam taxawu Sénégal te yóbbu ko ci àjjana ya gën a kawe xam nga ci barki Seydina Mohamed jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi kon mooy kàddu yi Assane Diouf moo njëkk Malick non kii dama la après Samba wala ziar na liggéey alors ñu ngi lay ziar di la masawu ci lu bokk mu nekk loo xam ne Sénégal métti lu tey muy Mamadou Yatassaye suñu borom jëlee ko fi yóbbu ko ci kër bu ci dèjà dañuy sant yàlla yow alhamdulilahi rabbil alamin wax dëgg yàlla ndax
àq bu baax di leen baal di ñaan suñu borom boo leen jégal mooy li may wax chaque jour rek nañ fokkante nañ bëggante nañ nawante ndax lépp ci ay gunge rek lay mujjee ah nan gën a defaraat toogaay waaye Fall balaa ñu ñëw gunge. barki maam Sara Fall. aji gi dem yéen ñaar seen diggante. waaw mais comme lépp rek comme diggante yëpp rek man suñu borom dafa maa dimbale doomu aadama yëpp laa yemale mooy li ma séq ak yow laa séq ak Samba mi séq ak ñeneen ak ñeneen guy gi pareil ah donte mën nañ bañ a demalante wala ñuy dikkalante mais fu ñu gis dinañ sekk jàmm ka fooree ba ku ci ne sa heure jot nga dem neccil say ite waaw laps de temps bu ñuy sekk lépp war na ci mën a rafet loolu rek laa sekk ñëpp waaw c'est amuma kenn xaar ma yàlla wax dëgg yàlla. yaa ngi wax lu am solo maanaam kër gu mujj gi fii la ñun ñëpp ku nekk war na say bàyyi xel. ak ku waxoon tey Mamadou Yatassaye doo fekkee élection yi dans la déedéet suñu borom gis nga lim def. yan kàddu ngay jokk ñi nga xam ne ñooy candidat yi rawatina sénégalais yi ñu xam ne dee rek moo fi ne. waaw xam nga ñoom dafa am ñoo xam ne suñ àddina da leen tënk te jamono ji dafa xaw a doy waar méttee wax ku ci ne xoolal li la intéressé rek nga ne ci waaye nañ xam ne ci lii la ñu mujj man mënumaa yedd kenn ndax amaana baaxuma wax dëgg yàlla waaye xam naa ni nit ku fonk doomu aadama la te doomu aadama du tax may yàq beneen doomu aadama wala ma koy jéem a néewal doole nañ xam ni lépp yëfi àdduna la te fii lay yem nañ jéem a lijjanti suñu ëllëg ndax xamuñu la ñuy fekk ndax ña dem ñëpp amul kenn ku fi message kenn ne la nii la demee amul kenn ku fi woo kenn ne la nii la demee nañ jéem a lijjanti foofu Fall moo gën ñiy lijjanti yëfi àdduna yi waaw jaa ngeen jëf